asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si laaj bi mu laaj te mooy ki nga xam ne da doon julli ba ca ñetteelu rakka ba mu tari fatiha ginnaaw ba mu teg ci aw saar kooku lan moo ko war kooku dañ ko wax ne ko dara waru ko du sujjóot du def dara moom loolu mooy li sëñ bi wax ne wa ma ala man bi qunutihi jahar shay'un walakin amduhu kurhun dahar kazaidin fi rakaatayni suura anil axiratayni fil ma'thura mooy koo xam ne daal dafa doon julli suba masalan di xunut bi mu war koon a wax ci suuf far wax ko ca kaw kookee dara waru ko waaye nag tey gi nag gënul boo ko tayee moom ñu sib ko waaye ki nga xam ne itam dafa dem ci ñetteelu rakka waroon ca jàng fatiha kese mu teg ca weneen saar kooket ba tey dara waru ko du sujjóot du def dara waaye nag gënul ba tey li gën mooy ngay tari rek fatiha kese léegi nag li mu wax ne bismillah ji daa mel ne moom da ci jublu fatiha bu fekkee fatiha la jublu ci bismillah foofu baax na bu fekkee nag daa jubloo wax ne booy tari da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim loolu moom mi ngi aju ci maanaam ngir moom ne ak kër ga bokk rek ndax noonu bu dee sun ngir mi ngirum Malik liñ ci gën a tànn murid yi liñ ci tànn ñoom mooy duñ wax bismillahi rahmaani rahim ci biir julli farata duñ ko tàmbalee dañ tàmbale rek alhamdulillahi rabbil alamin teewul nag am na yeneen ngir yoo xam ne dañuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim am na itam ci biir maliki yi ñoo xam ne ci maliki lañ waaye teewul seen sëriñ moo leen ko digal lu mel ne yaakaar naa tijaani bu ma juumut ñu ne ku bokk ci ñoom mën ngaa def la ñuy def kenn ku nekk am nga say tegtali bopp yaakaar naa mën nañ ko gàttal foofu. asalaamaaleykum sëñ bi laaj góor jigéen day moom góor jigéen xam nga bu ma xamee liñ ci jublu mooy koo xam ne góor gu see góor bu fekkee loolu lañ ci jublu day moom loolu moom ci lislaam lu xaraam la loo xam ni borom xam yépp maase ci xaraamal ko sunu borom ci alxuraan da ko tudde faaxisa ak munkar ataatuuna al faaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min alamina feneen mu wax ne wa taatuuna fi naadikumul munkar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ñi nga xam ne ñoo koy jëf mooy góor gu see góor wax ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafula bi waaw xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali kon moom lu xaraam la loo xam ni am na beneen riwaaye boo xam ni itam da caa wax ne urjumul aala wal asfala urjumuhuma jamian loolu mooy nettali bi ibnu maajata nettali mooy nañ leen jam nag waaw rajmu ci lislaam léegi nag foofu dafa am ak teqale mooy maliki yi ñoom dañ cee taral wax dëgg yàlla xanafi yi ñoom dañ ne maanaam la ci gën a wér ci ñoom mooy nañ ko yar rek ki nga xam ne daa jëf-jëfe loot mooy daa sëy góor ne moom bu dee maliki nag kooku moom dañ koy rey moo xam amoon na soxna wala amul soxna moo xam ixsaan am na wala amul daal moom dañ ko lëkkale comme njaalo rek la daa gën a tar nag njaalo ndax moom bu dee maanaam jëmmi daal sëy góor daal loolu moom dafa rëy lool ci lislaam daa mel ne wax nañ ne sax saxaaba yi dëpp woon nañ ci am na ijmaa ci ne ab loot yi dañ koy rey léegi nag moom it pour nga xam ne kii góor a góor sëy na moom faw li ñu wax ci njaalo rek moo ci daje mooy benn moom mu saxalal ko boppam wala ñu am firnde mooy ñeenti seere yoo xam ne gis nañ kenn ku ne gis nañ góor gi ñaari góor ñi di seq la ñuy seq kenn ku ne tegal sa bopp sa bët waaw bu ko defee nag bu dee ku ñu forcé moom desu ko jam desu ko rey bu dee xale desu ko rey kon loolu mooy àtte bi léegi nag moom buñ koy rey ak buñ koy jam dafay amee maanaam ma xadd lañ koy xadd dañ koy rey xaddan mooy reyub géttan lañ koy wax ci wolof desu ko rey kufran waaw desu ko rey kufran duna qatli kufr na ko sëñ waxoon ca ci maanaam qatlul kufr ak qatlul xadd bokkuñu xadd daal
moom kiñ ko def kooku ab jullit la ba tey ci li ma jàpp nga xam ne moom dees na ko sang dees na ko sang dees na ko suul ci armeelu jullit ñi ni ñuy suul ñi ci des ñëpp ndax jullit la bu mooy yàlla bu def lu xaram lu sabab ñu rey ko xabroom itam dees na ko jégénal mooy yëkkati ko niñ ko defee ñëpp dees na ko jëmale penk moom it dees na ko doon mu doon nañu ci des daal xadd moom loolu la ñu wax ci ki nga xam ne moo ko def mooy koo xam ne góor gu see góor te firnde ya daje ca bañ war ko rey buñ ko reyee ba noppi xadd lañ ko rey bu xaddan mooy géttan rek mooy teewut jullit la woon dafa def lu xaraam rek bañ rey ko comme njaalo dafa kon doon nag njaalo moom lee ko gën a diis muy góor gu seeg góor bu ko defee nag moom jullit la bu mooy yàlla bu def lu sabab ñu faat ko buñ ko faatee des na ko suul fi ñuy suul jullit ñëpp loolu de la jàpp ba keroog may gis leneen nag gisuma fenn daal foo xam ne wax na ne desu ko suul ci armée la jullit ñi ndax moom xadd lañ ko rey bu xadd bu ko defee bu doon jigéen a ko def jigéen ak jigéen fi ne bu fekkoon ñoo jéem a jaxasoo loolu ba tey mooy li ñuy wax musaaxaqa waaw moom it dañ ko jàppe comme njaaloo waaye nag xadd amu ci mooy ki ko def jigéen ñi ko def fi ne ñooñu duñ leen rey waaw ndax foofa ilaaj du ci am ilaaj xëy na njàng dinañ ko xam du ci am waaw moo tax bu doon jigéen ak jigéen la moom kenn du leen rey xëy na des na leen yar rek mënees na leen yar aaye leen ko ndax lu xaraam lañ def moog njaaloo itam sorewuñ loolu waaye rey du ci am amul xadd waaw yar ko daal lañuy def moom jigéen ñooñu waaye loolu day aaj itam mu am ay seere ñaari seere yu maadu waaye duñ ci sart sax ñeenti seere boobu ñaari seere rek lañuy laaj loolu daal mooy li ma ci jàpp wallahu taala asalaamaaleykum ba tey soxna si laaj yi nga xam ne moom lañ war a def boo jullee ba noppi yooyu de yu bari la am na ci yoo xam ne ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko te mooy yi ñëw ci sunna si yonente bi ak yeneen yoo xam ne nag ay ñaan laaki tudd yàlla yu am solo yoo xam ne nit ñu baax ñoo koy indi yooyu nag moom loo ci mën a am rek te saxal ko loo ci mën a jël lum tuut tuut rek te nga saxal ko moo gën jëlandoo yu bari te doo ko mën a saxal bu dee yi nga xam ne moo rot ci sunna si yonente bi moom mas na ci tudd lu mel ne ci xadis bi imam muslim nettali te soxna Aïsa radiyallahu anha wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masa julli ba noppi la muy njëkk a def mooy jéggulu yàlla ñetti yoon moo xam day wax astaghfirullah al azim wala astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi yooyu yëpp ay jéggulu loo ci wax rek baax na nee na bu noppee teg ca allahumma anta salaamu wa minka salaamu tabaarakta dal jalaali wal ikram ba tey ñëw na itam ci xadis ba wér ne Mughiratu bnu Shu'ba mas naa bind Muawiya ne ko yonente bi te sallallahu alayhi wa sallama bu masaa julli ba noppi da cee teg ne day bokk na ci li muy wax ginnaaw bu jullee mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la maanica lima actayta wala muctiya lima manacta wala yanfacu dal jaddi minka al jaddu loolu itam rod na ci xadis bi Buxaari ak Muslim yëpp nettali ba tey itam am na yeneen yu rot mel ne am na xadis boo xam ni dañoo wax ne fuqaraaw yi way ñàkk ñi ñoo ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dahaba ahlu dusuuri bi darajaati al ula wa naimi al muqim maanaam ñi am alal ñoom yóbbu nañu wépp ndax ñoom bu ñuy julli ñuy julli ñoom bu ñuy woor ñoom it ñuy woor bu ñuy sarxe itam ñoom it ñuy sarxe bu ñu gorelee jaam ñu def ko lu ñu def rek ñu def ko waaw bu ñu gorelee jaam ñoom ñi am alal nun duñu am jaam buñ goreel ci jamono yooyu ba jaam di am fi ne nag jaam amatul wax dëgg yàlla yi ñu tudde ay jaam nii du jaam ak tooñ la rek yonente bi ne leen ñoom ñi ñàkkoon ne leen xanaa duma leen jàngal loo xam ni su ngeen ko defee
jot leen ñoom ñi am alal la ñuy def ci lu baax lépp ci seen alal yi ngeen jot leen ci ay tuyaaba ba ëpple leen sax waaw maanaam ngeen jot leen raw ñi ci seen ginnaaw te bu ngeen ko defee kenn dootu leen gënati xanaa ko def li ngeen def ñu ne ko ah kay loolu kay bëgg nañ ko xam mu ne leen da ngeen di sàbbal yàlla di kàbbar mooy subhanallah dañ koy wax di wax allahu akbar di wax alhamdulillah ci saa yoo jullee ba noppi fanweer ak ñett mooy fanweer yi ñuy def ak ñett rek subhanallah fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett su ko defee nga mottalee téeméer bi laa ilaha illallah xadis bi nag laa ilaha illallah bi rotu ci yeneen xadis la rot nee na fuqaraaw yi itam ginnaaw bu dellusiwaat nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi am alal dégg nañ la ñu waxoon ñoom it di ko def niñ koy defee yonente bi ne leen nag loolu moom mënuma ci dara zalika fadlullahi yutihi man yasha yàlla moom lu ko neex lay def te xëy na moo dogal ñooñu mu jox leen alal ñu ciy def lu baax mën a jëf itam yéen li ngeen di jëf ci lu baax waaye foofu liñ fi jànge rek mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah boo rek ak subhanallah alhamdulillah nga ci teg fanweer ak ñett bu ci ne fanweer ak ñett allahu akbar fanweer ak ñett teg ci mottalee téeméer bi la ilaha illallah loolu root na ci xadis yu bare bare am na feneen foo xam ne yonent bi daa wax ne koo xam ni sàbbal na yàlla saa yu jullee fanweer ak ñett mooy subhanallah fanweer ak ñett waxaat alhamdulillah fanweer ak ñett wax allahu akbar fanweer ak ñett loolu juróom-ñeent fukk la ak juróom-ñeent nga mottalee ko nag laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yonente bi ne ku def loolu xufirat xataayaahu sa bàkkaar yépp lañ ne dal di jégal donte nag dafa toll ni duusi géej gi li fa ne ci ay doxi ndox ak duus moom ni mu toll rek bu say bàkkaar tolloon ne géej gi rek des na la ko jégal loolu moo rot ci xadis bi imam muslim nat li moom it loolu daal bari na kon loolu moom sàbbal yooyu ku ko man baax na ba tey itam Seydina Muaz ibn Jabal yonent bi waxoon na ko ne Muaz boo ko mënee de saa yoo jullee bul bàyyi di wax ne allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatika waaw loolu Seydina Muaz ibn Jabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ko muy xadisu Abu Dawud am na itam ñëw na ci beneen xadis itam bu Seydina Abu Umamata al-Bahili mu wax ne yonente bi waxoon na ne képp ku jàng ayatul kursi yu ci ginnaaw julli saa yu jullee ba noppi jàng ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum neen lenn rek moo la teree dugg àjjana xanaa ma muy dee maanaam boo dee foo dee rek da nga dugg àjjana maanaam dee rek moo la tee dugg àjjana saa yoo jullee ba noppi rek nga jàng ayatul kursi yu ba mu jeex benn yoon nee na loolu lenn rek moo lay tee dugg àjjana mooy dee saa yoo dee rek saa yoo faatoo rek dugg àjjana loolu itam rot na ci xadis boo xam ni bu wër la buñ mën a sukkandikoo la itam mi ngi ci amalul yawmi wal layla yu mel noonu daal mooy yi nga xam ne moom moo rot ci sunu si yonte bi te ñëpp bokk bu dee nag gaa yu baax yeeg nit ñu baax ñi kenn ku ne am nga sa ñaani bopp yoo xam ne dañ koy digle ñaan yi nag gis naa ne bari na lool da ngay seet li nga ci man rek nga fexe ba saxal ko waaw teewul nag xam naa soxna soosu moom su fekkoon mën naa jël wirdul maaxus xaatam bi di ko jëfandikoo moom bariwut te jëfewul da jàng itam te moom suba ngoon rek lañ ko jàng nga xam ne moom boo da ngay fexe ba di ko def rek suba gi ak ngoon gi saa yu jullee na nga wax subhanallah yooyu rek alhamdulillah wa la ilaha illallah yooyu moo waxoon subhanallah alhamdulillah allahu akbar ak la ilaha illallah boobu noonu yem ci ak ayatul kursi yoo xanaa jërë ngeen jëf ñi ngeen yàlla boole na nongu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ki nga xam ne mooy laaj ndax jigéen ju am borom kër sañ naa jaayante
akub sëriñ kooku day man li ma ci jàpp mooy góor ak jigéen amuñu teqale ci wàllu dox jëm ca yàlla ak wut ngërëmul yàlla ak sàkkoo jegeñ lu sunu borom tabaraka wa taala lenn rek moo ci am mooy góor ak jigéen dañoo bokkul sëriñ si nag buñ leen di topp di jaayanteeg ñoom ci yoonu yàlla mooy dañoo bëgg ñu dinu teete ak dinu teqantal ak dinu digal ak dinu tere li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li nga xam ne mooy maye ngërëmul yàlla loolee nag jaayante gi nga xam ne mooy bunt bi buñ seetloo ca ba lislaam di door yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def ak góor ñi di ko def ak jigéen ñi mooy ñëpp a jaayante ak moom waaye nag góor ni mu daa jaayante bokkul ak jigéen ni mu daa jaayante góor ñi ñoom dañ daa joxlante ak yonente bi ay loxo mooy yonente bi leen di jox loxo ñu jox ko loxo ñu saafante ak moom waaye bu dee jigéen nag moom loolu daw ci am soxna Aysa wax na ne jigéen ñi musuñoo jox loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo giñ sax ne wallahi ma massat yadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yadam ra'atin qattu waaw loxoom daal mosula tegoo ak loxob jigéen moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku masaa ñëw dalay seedeloo li nga xam ne moom la sunu borom wax ci alxuraan ne ko mu saxal lool leen ko buñ ko saxalee rek mu jàppe leen ay jullit maanaam mu mën a leen jaayante na mag yéen te mooy lii sunu borom wax ne yaa ayyuha nabiyu ida jaaka almuminaatu yubaayi'naka ala an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazniina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fa baayi'hunna wastaghfir lahunna allaha inna allaha ghafurur rahim mooy bu ñu nangoone yàlla kese mooy buur bañ koo bokkaaleeg dara moytandiku jël alal joo moomul moytandiku njaalo moytandiku ray seeni doom moytandiku itam wax lu amul moytandiku itam mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci njekk ak ci lu baax loola ba yonente bi suñu borom da ko digal mu jaayante ak ñoom loolu lépp buñ ko nangoo yu soxna Aysa nag daa wax ne loolu yonente bi dañ ko daa wax buñ ko nangoo nag mu jaayante ak ñoom kon jaayante moom góor dana ko def jigéen dana ko def waaye nag bokkuñu nuñ koy defee ndax góor ak jigéen bokkuñu waaw góor fa mën a àgg jigéen mënu fa àgg jigéen bu doon jaayanteeb sëriñ ak sëriñ itam day aji sëriñ bi itam mu tànn ko bu wér a wér comme loolu moom góor ak jigéen ñëpp a ci yam sëriñ moom yoon sëriñ bi daa wax ne waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxibu xumuran aw daa raxba bul fekk ku bëgg àdduna nga ànd ak moom bul fekk koo xam ne xel ma dafa dese nga ànd ak moom bul fekk sax koo xam ne dafa rëy bëgg a kawe ñëpp nga di ko jox sa bopp ngay ànd ak moom fa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid kon jaayante nga xam ne moom mooy buntub aju ci sëriñ bi loolu moom góor dana ko def jigéen dana ko def waaye nag góor ak jigéen ñu xam ne bokkuñu te jigéen rawatina bu dee bu am borom kër moom li baax mooy lépp lu muy def mu déggoo ca ak borom këram ànd ca bu ci àndul nag la gën mooy mu bàyyi ko waaw ba keroog ñuy déggoo ci leneen ndax topp borom kër dafa bokk ci sarti ak xaq yi nga xam ne góor gi moo ko moom jaayante daanaka rek mooy buntub aju ci sëriñ bi ginnaaw bu jaayante wee la ci ne si mooy di jëfandikoo adkaar ak awraat ak xeeti tudd yàlla yi nekk ci yoon wi tàmbalee ko ci lu mel ne wirdul maxuus ak xeeti xasida yi te yooyu nag kenn ku ne itam mën na ko jëfandikoo muy góor muy jigéen waaw bu ko dee ndigal yi nga xam ne moom la ñuy digle itam di ko digal muy ndigale suñu borom yi rek yooyu itam sëriñ bi mën na ko jox góor mën na ko jox jigéen waaye bu dee jigéen ju am borom kër la gën mooy buy dem ci sëñ ba ànd ak borom këram lu mu leen di digal ñoom ñaar mu diglandoo leen ko waaw loolu daal laa ci seetlu waaye dox jëm ci yàlla moom ànd ak sëriñ si defuñu ko lu may
ngir bëgg a dox rek jëm ci yàlla ak ngir am ngërëmul yàlla ak ngir jege yàlla ndax dañoo jàpp ne ñoom ñoo nu gën a xam yoonu yàlla ñoo nu gën a xereñe ni ñuy jëflanteeg suñu borom ñoo nu gën a xam suñu borom itam loolu moo tax ñuy ànd ak ñoom ngir ñu ñuy tegtal yoon wi loolu nag yaakaar naa góor mën na ko def jigéen mën na ko def waaye ci kaw sartum nag ñu bàyyi xel ne ñaari ñooñu bokkuñu góor ak jigéen bokkuñu waaw jigéen dafa bari yoo xam ne lislaam da ko aaye góor ci moom mooy wéet ak moom rawatina ak waru ko xool ak yu bari bari daal yoo xam ne xamoon nañ ko yaakaar naa loolu buñ ko sàmmee rek lu mën a nekk lay doon wallahu taala alam